Yoff Seydina Babacar da leen wan ba ñoom ñëpp ñu waroon a takk seeni bagage ñëwoon nekk jébbaloon na Moussa sa baay. Oto ba mu génnee àdduna Baye Talla Diagne da nekk yabu bu yam yabu yam de yoo xam ne que Moussa Diagne la ñëw si moom dem na de yabu yam ndax ba la ne ku mënul boole asamaan ak suuf tëj mënulaa teg ku mënul boole asamaan ak suuf tëj walaay mënulaa teg dafa la ne Seydina Babacar ba pare nag boo delloo ci jikkoom xam nga ñoom xëy na kéemaan yi dafay dëggal ni ñii ay ndaw yi yàlla lañ ma kaana lanaa an naatiikum bi sultaanin illaa bi idnillah xam nga loolu mooy li sëñ Tuubaa di wax noonu rek ama dalilu ala sidqihim fa mu'jizaatun anzala al jalil waa kër Baye Laye dañ du ay mu'jizaat lañ doon def Moustapha ay loxoom ne kenn moo wetti ne sama baay mu rëndal na ji dama toog man Babacar Laye ma rëndal gi wallaay ku ko weddi rek ñëwal ñu dem ba rëndal gi ne ñoom ay mu'jizaat lañ doon def guerre bu ko defe naa loo ko def kumbul kenn góor gi Ilimaan Thiaw ndeysaan mooy imaamu ratib bu Yoff ndaxam ndeysaan sax kiiwul woon ci Baye Laye noonu waaye xam nga yooyu yëpp changé na waaye waajuram nee na ma Seydina Babacar ñoo bokkandoo woon bato wa bi ñuy dem France nee na ñuy dem ma mu yàgg Seydina Babacar na ko ñoxor mu nekk ndaw mu ne ko yërndul gaal nee na mu yërndu gis gaal gi naaw laalatul ndox mi moo ko nettali de moom góor gi ci boppam waajuram moo ko nettali mu nettali suñu bato Babacar bato gi laalatul ndox mi di mu nekk sous-marin allemand yi ñoo nekk ci biir ngir bañ ñu torpiller ñu moo tax sama baay moo ñu yëkkal bato bi ba ñu dépassé zone bi ñoom ñi wet di Baye Laye ñooy nekk di loolu xam nga dañoo xam ne Seydina Babacar dafa jiitu ne gëmmale ci jiitu ñu leen loxoom teg ci sama mbagg ci topp ko jël loxoom teg ci mbaggam kaw ku xool na fi ngay def mun naaw ak ñoom jàllale leen géej mais am na ci koo xam ne bay ndir nee na moom bi mu ñu defee loolu dañ doon dox ci kaw dex gi ci seen bi mel ni kuy dox ci suuf jàppante la ñu jàppante muy dox ñu dox ba traversé seen te diiguñu moom Seydina Babacar am na génn góor goo xam ne jarbaat bee feebar bi métti lool fu ne mu dem wérul mu ne ko teew ñu koy yóbbu ci Baye Babacar mu ne sama jarbaat kenn du ko yóbbu ci Babacar Laye Aliou Dieng a koy nettali nee na lii maa ko fekk mu ne sama jarbaat kenn du ko yóbbu ci Babacar Laye laa wax ñoo ngi bàyyi ba mu guddee ñu daj ci palanteer bu dugg fekk daanaka malade bi di nekk sotti waaye ñu luggoo ko jël la ko ci palanteer bi génn nag moom yenu indil sama baay bi ñu ko ndele Seydina Babacar ba tëral ko da leen ni yéen di indiw leen fi nit yéen di ngeen fi indi du nit kat nee na fi mu waxee loolu rek courant yi coupé ci duggoon ak waa ji sama baay yi ki xaalis ne ko demal nga dem jëndi sondeel ak aliment te ñëw mu dem jëndi sondeel ak aliment ñëw fekk waa ji di ko xaar ci buntu kër wallahi la am ni wetti nit ki ba ne du ñaanal sama jarbaat
ba muy ndee nga sotti muy ñëw dox xanaa nga war a ñëw nag tuub xatama law ala qulubihim jooju wax wallahi lu xew la fii ci bàyyi lay ba pare wallahi ah mu ngi noonu gis nga ba pare dañuy yoroon jikki sàng gis nga Seydina Babacar da daan wax ne ku suur desal ku suur nee na desal balaa lekk ndara njaboot gi lekk bu suur moom muy door a lekk waaw azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim ko doon noonu ci bàyyi ba oyof moom Seydina Babacar moo tax bëri na jikko yoo xam ne bu neewoon ci ñun kenn duñu dégg nit ñëw na di nga laajte ba fekk ko mu toog ci gis nga miiru ci biti amoon na ko lu mel ni benn ban benn cinq kii rek la fa tegoon noonu doon ca toog ndeel bi baat nit da ngay ñëw di ka laaj ci ba ne Baye Babacar lay laaj Babacar lay laaj mu ne ndax boo ko gisoon duñ taxam mu ne ko déedéet sëñ Babacar lay déedéet dañu ma fee tegtal rek mu ne bu dee Babacar mu yàlla de maa ngi nii ndax oyof rek nga ne sëñ ki may laajte sëñ Babacar lay damay ñaan wax ma ne la ma ne maa ngi nii bu dee Babacar moom yàlla mu ne maa ngi nii ndax oyof ci suuf la daan toog fonk nag ay magam ba Seydina Issa génnee àdduna dafa tëj këram Yoff dem Cambérène ngir wéttali Seydina Mandione def fa juróom benni weer kër ilimaam Mamadou Wade di jiite jumaa ji ndax ne du ma ber njaal ma jon di ber njaal tubaab yi dañu waxoon ne kër gu ne taaw ba la ñu jël mu dem jeex Seydina Issa moo fi taaw nekk xalif di xale kan moo sa topp Seydina Mandione Seydina Babacar door saa topp ñu ne su mag ja mënul dem rakk ja sa topp mooy dem Seydina Babacar ne Seydina du dem Mandione du dem man mi may dem ku doon na mbër doon naa la laare wàcca nga di masjidoo di daal ñu naan laaka laa am na benn bés ko keroog muy taw bu métti Seydina Mandione solo na ba pare ba toog mu ngi taw de te war nañoo julli ci jàmmale pour wax la ci oyof ga rek mu daal di jël mbooloo ne nañu parasol jëlali sa Babacar sama baay gis nga mbooloo mi bu ñu génnee ëtt di jaare ci ëtt ba moom mu jaare ca pot ba ci taw bi tooy te ñëw ñële ba ñuy dem fekk na juyoo ak nag ñëw ba ñu demee rek la ñu ne bàyyi ko jël Babacar lay exilé mu ne Babacar sama mos Babacar sama mos mu ne xuus na ci ndaw taw bi benn ñoom noonu la ñu fonkante woon noonu la ñu armaalante woon xam nga ki jël bakkenam jox ay magam kooku loolu la defee loolu leen defee Mandione du dem man mii maay dem man Baba sëriñ yu bari yi demoon fa la ñu def am na ci kii boo xam ne am na ci sëriñ boo xam ne bañ ko jiitalee misil bi kenn xamul fu mu jëm te ñoom dañu koy dencal
fekk tenue militaire am la sol mu dugg ci biir xayma ngir waajal ñëw julli mu wàccee xayma bi ñu ngi dégg am ko muy waxal mu ne ko déedéet solal bi defal ni jiitalal bi solal bi mu ne mu xeet sol lu weex tal te yóbbaale ko woon ñu yëm ni gis ñoo kan waa Babacar koo doon waxoon mu ne sama baay moom ma doon indil ay yére yu ma jiitee gi waaye ku doon na mbar donaale laar yow wàcca nga waay di tos di doon di daan naan laaka la yéen ma dem ak mayam benn waaye am ak njàqare boobu mu ngi sama kër bàjjen ummi mu ñëw waa ji wax ñëw ak njaaxare ma kam jaaxleen di jàmbat ñu ne ko góor gi mënoo kaa gis dafa feebar sama bàyyi dégg coow la ne kooku ñu wax ko mu ne dugg Babacar lay teel waaye yàlla mi may teel mu ñëw ñu yëg ko wér ka mu xoosal ka la mu xëy xoosal jox ko waaye ba mu demee yàlla def problème ba sama borom teggil ko ba mu ñëwee dafa yem ci dëkk ñëw yam ca Seydina Babacar alayhi salaatu wassalaam noonu la fonke woon nit ay doomam ndax keroog bëgg Seydi Thiaw di seet si daanaka doom mu ne ko laay mu ne ko sa maam defaral na sët ba mu ne ko duma toog yow mii yaay toog nga loolu yombul de man duma toog yow mii yaay toog te fekk waxoon na Mamadou Ndoye mi mu ñaanaloon jël ga defam picc dem ak moom ba ñetteelu asamaan sukk ci dexu meew yila fekk kooku mu ngi ci commence ñett yoon tëral ko ci loolu hôpital mu yeew nee na picc mi ci yéegaloon mu gis mu toogaat ca lal bi nekk jëm Seydina Babacar te boobu Seydina Babacar mu ngi ci kaw suuf nee na mu yeewu rek bàyyi Babacar laay bàyyi Babacar laay mu jegi gars yi dañu ko yeew boobu ñu ngi doon xaar bisam rek mu dem def na accident bopp bi toj yuur gi tuuru wallahi ñu ne kii kenn mënu kaa fay nee na loolu ak Seydina Babacar defal waaye bés mu ñëwee mu ne ko Mamadou kii rayee kenn donc la muy yàlla da dina la fi bàyyi bari ñu foogoon ni dina lay jiitu waaye ñoom ñoo la jiitu dañ la fi bàyyi foo tollu deewul alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ko soo demee ba gisatoo ma nag loo daan yaakaar ci man boo ma gisatul demal si Seydina ma ñëw demal naka bàyyi Seydi Thiaw sëñam lay dégg ngeen li ma nekk li xoolal ku la naan boo naree ñàkk cër na ma yàlla xëy sama cër jox la ka fonk njaboot fonk doomu aadama moom Seydina Babacar nee na maa ngi fàttaliku bi maam Fati ga génnee àdduna booba ay xale lañ pour wax la rek leen seen bàyyi yare woon da leen boole woon ak Seydina Isa ne leen mooy Isa mu doomu Mariama nee na bi maam Fati génnee àdduna ñu sang ko ba tëral ko si jaat gi bàyyi lay dafa óolu Seydina Isa ndeysaan nanu toppantee rek nga xam ne yaroon na leen ca lool ne Seydina Isa jiit Seydina ma ñoon toppasi ma toppasi ñu nekk ci xel ba ñëwee ne ma ne ko Isa mu naa mën a ko sang nañu ba pare demal nga jàpp ca bopp jaat ga nee na maa ngi fàttaliku bi ko sama baay waxee loolu am lu ma ko mu si bi mu siggee bi rangoon yi dal ci dënn bi maa ngi koy fàttaliku ñu nekk xale yi
mu jiitu ñu topp ci loolu lañ leen yare woon ku si ne yor nga martaba boo mën a beroo ku ci ne ci njaboot ak bàyyi lay waaye ñoom ñëpp dañoo jël seen martaba teg fële jël seen juddu teg fële nekk ay lan la Seydina Mandione daan wax yàlla mu yónni bàyyi lay doog nga xam bàyyi lay kase yàlla mu yónni bàyyi lay doog nga xam bàyyi lay gën di topp mooy bàyyi lay Seydina Mandione topp ñeent fukki at Seydina Issa Seydina Babacar foo ko fekk da daan sëfeenu nii léeg-léeg ñu nekk loolu tablal mu ne Mandione du toog may toog man Babacar ndax orma loolu moo xewoon ci gar gi yooyu nag xam nga su toxoo rek fitna day daal di dugg lazina kafaru baaduhum awliyaau baad ila tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ya yàlla doon wax rek bàyyi lay moo oo ay doomam jël taaw ba ne Babacar Mandione laay Babacar mu ne Issa mi mooy Issa mu Mariama da ngeen ko topp ndigal loolu moom la ñu wuyee ba Seydina Issa jiitule Seydina Issa moo yoroon sama kër baay moo yoroon kër baay Mandione bés bu ne moo doon joxe dépense bés bu ne ñu yor seeni njaboot seeni soxna ak seeni doom Seydina Issa di joxe dépense sa kër ba benn bés Seydina Mandione ne Seydina Babacar nañu dem wax ak Seydina mu ñu teggil ka dépense bi xoolal rek ba ñu ñëwee mu nuyoog ñoom laay lu xew nun de dina bëggoon a waxtaan ak yow laay bismillah nun dépense bii nga nu gàddul bési bu ne laay lan bëggoon teggil la ko mu ne leen bu mu jubati ñu ne ko waaw xam nga lu tax ñu wax la ko duñu bëgg buñ la gisatul fekk ñun ñu def ñu tàmm kër gis nga fa ñu ko jaare mu ne dañu bëgg bu ñu demee ba gisatuñ la laay fekk nañu tàmm kër xoolal yi diggante dara jëlal Seydina Issa nag bu dëkkee loolu day dëggal waaye bu dul loolu fekk man Seydina Issa maa ngi dund lu li maa mu jur maa la yoreel sa dépense maa la yoreel sa njaboot wallahi alazim yal na nu yàlla tax ci seen baax jabootu imaam booba dama yéen ci seen jotaay ku ma jiitu mooy waaji ngir sargal imaamana ñoom nag waaw ko koy weetal la tax ay waaw ko koy weetal xam nga loolu la ñuy wax royuwaay da ngay xool sa jikko ya nga roy sa xool ci jikko ya roy sa te yàlla may nañu ay royuwaay yu baax ay royuwaay yoo xam ne bu ñu royooy ci ñoom duna am coono adduna àllaaxira dañu ko jëllaale ndax ku ne li nga yéene sa morom yéene woo ko sa bopp ci lu baax ba ci ñoom ñii Baye Seydi Thiaw Baye Rane Baye Ablaye mi dañu ko wulunte woon ba dañu daan watante wat loolu yàggul donc nga ñëw jox sa bopp sa doom Baye ne ko wat ma kenn musul xaj seen diggante. diggante. sëñ Abdoulaye dafa taxaw woon ay magam
ku leen tuutal sax mu dal sa kaw boo leen daan fekk ci koñu période ñu defaral leen caaf ñuy kaf rek di waxtaan di rek nii lañu woon boobu kër gi neex na lan moo fi bëgg a dugg na fa lañ daan añe la bàyyi lay ne óolunte leen dóor maa óolu loolu amoon na nu ko gënu góorgóorlu bàyyi lay daana wax ne coowal àdduna coowaloo leen rek waaye bu mu egg ci seen xol ndax lu ñëw seen ndimbal Dakar gi fii léppay xewe bàyyi lay moo fi oote di fii kenn mënuñu ñun nit ñi ñëw di ut fu ñu dëkk fii ci ñun waaye kenn génn fi di uti feneen foo dëkk nga gis di xaru rek ne maa ngi uti kër Ndar wala maa ngi uti kër feneen ak feneen lu dëkk ba siiw ñun soxlaaw nu ngi fii rek kenn ku ne nag kër fii moom jaral na la ay millions yu dul jeex tey laay sunu càngalaay bu nu ko dara yàqal waaye da ci am loo xam ne taalibe yi nag ñoo war a góorgóorlu ndax xam nga am na picc yu mën a naaw am na yu mënoo naaw yi nga xam ne dañu sox seen laafi doole mënuñoo naaw taalibe bi mënul dem sans sëriñ sëriñ mënul dem sans taalibe tey di maam libaas ñu ngi koy gërëm ci kaamil bi defe naa fàttali na nit ñi yi demee noonu rek pour ñu góorgóorlu suudew te xam ne lépp bàyyi laayee ko war wallahi lépp bàyyi laay moo ko war lépp a ngi Ndakaaru lépp aéroport bi ñu jëlee sax yokku jas si comme fer la bokk bi ci arbaa ngi tamit la nii la yem du dëgg ba tey lépp a ngi ci bàyyi laay ku ko génn rek ku génn la daw rek gis leneen lu la tax a daw dellu si moo ne woon nag yaatal leen sax xet yi gan ñaa ngi ñëw kon nu ngi ñaan si barke borom guddi gi imaam yal na yàlla tàppe xol danoo am lu kenn amul xayru xalxilaay lañu am yont yàlla Isaa Seydina Majoon Seydina Babacar Seydina Isaa mu Seydina Majoon mi waral appel bii ñu dëgmal yàlla na si egg ak jàmm te ànd ak xew Seydi Maam Alassane baax ga moom foofu na ko rek paas yow day xaw ma kan waaye ba léegi wayu maam raanang fii daw ndax ni mu taxaw a yow Baye Ablaye defe naa li mu fi jàngale ci maslaa adduna ni mu téye kër gi ba dara yàquwul mu ngi fi moo tax naay wax ne am nañ ay royuwaay dara musuleen a mën a dara musuleen a jax dara mosul xaj seen i diggal ku si ne rek sa moroom la gënal sa jëmmi bopp loolu la leen di fàttali di ñaan yàlla defal nu jàmm di ñaan yàlla yokk xéewal yi ñu ngi gërëm waa Yëmbal yi ay guddi ci tey waaw di ñaanal njaboot gi toog yëpp yal na yàlla fayal ñu leen képp ko fi fanaan ba waxtu bi ci barke Seydina Babacar yal na yàlla faj say aajo yal na yàlla faj seeni aajo yal na yàlla faj seeni aajo ah fajar gi dafay jege si naa Alaaji Papa Ndoy comme dana ko ko tàmmaloon mu may nuyu si marché Seydina Babacar am de waaw soo paree ñu jërëjëf laay alhamdulillah